Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim ci biir xasida Faadal Ladina wax na ni sunu borom seedeel na ngërëm lu tedd loolu te kawe lu mu gërëm mboolem ñi nga xam ne ñi ngi woor weeru tedd wi waaye itam di ko taxawee mu doon ngërëm loolu day sax dakk waaye itam ànd ak ay may yu kawe lool te law bokk na ci itam ngëneel yi nga xam ne sunu borom dina ko def ñeel ñi nga xam ne ñi ngi taxawee weer wi mooy ay daraja yu kawe yooyu sunu borom dina leen ko fay ëllëg loole di ngëneel yu tedd yooyu mënees na koo amee ci weeru tedd wi di shahru ramadan al mubarak